mbokk yi ni seetaan jërëjëf mbokk téléspectateurs yi ñi ngi fii ci agence de voyage Mame Cheikh Mbaye waa kër Mame Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye nee naa la lépp lu jëm ci xeetu transfert de l'argent da ngeen ko am fii mooy waa kër Mame Cheikh Mbaye waaye fi nga xam ni moom la ñu nekk nag tam lépp lu jëm ci xeetu accessoire téléphone bépp marque téléphone am nañu ko ci biir fii tungale du teew ñu netaal daañ dugg ci biir wan leen li nga xam ni moom moo fi am ci rue de Coquille fii nga xam ne la ñu nekk agence de voyage Mame Cheikh Mbaye. waaw sëñ Daouda ñu ngi lay fay. jërëjëf ngay gérant agence de voyage Mame Cheikh Mbaye ñu mën leen expliquer agence bi si lan la yëngu. waa agence bi de moom dañ ko indi fii ci Louga depuis ñu commencé kook léegi nag xañ na yàgg na yàggut parce que ay 5 mois lay diire yooyu parce que dañu xool gis ne waa Louga kat bu ñu bëggee billet fi mu toll nii faaw nga dem ba Ndar wala nga dem ba Dakar ñun nag ñuy ay doomi Louga te ñu di yëngu ci loolu ñu ne lii kat war nañ koo mën a indi Louga waaw loolu daal la tax ñu taxawal ko fii ci Louga agence bi nag ci lépp bi yëpp lay yëngu waaw fépp fu waay bëgg a dem boo dikkee fii ci Louga am na fi soxlaatul kenn di demati ba Dakar wala ba Ndar wala ba Touba pour wut billet kese. agence la bu rassuré boo xamante bi tey mën na dalal xel képp koo xamante mën na fay jënd billet. waaw képp koo xamante ni ne bëgg nga billet ak foo bëgg a dem mën nga fee jënd billet waaw loolu moom lu leer la. destination. comme. ku jënd billet fu la neex dem. fu mu bëgg a dem destination bu mu jëm. foo bëgg a dem boo dikkee ñu jaay la billet. ci billet yoo xamante ni billet yomb lay doon. wax dëgg yàlla am te du am benn jafe-jafe. boo bëggee billet ñu jaay la boo bëggee réservation de hôtel ñu defal la soo bëggee assurance de voyage ñu defal la assurance auto lépp loo bëgg rek am na fii waaw. par rapport ak réservation d'hôtel yi. ni ngeen ciy liggéeyee leen di link ak yeneen hôtel yi wala nit day ñëw rek jënd billet moo xam hôtel moom. non moom kiy jënd billet moom tey jii moo xam fa mu jëm. bu dikkee nañu man kat Paris laa jëm damaa bëgg réservation. ñu defaral la ñu jaay la billet defarale la réservation de hôtel waaw bu dee da ngaa bëgg assurance de voyage tamit ñu defal la assurance de voyage waaw ñun daal lépp loo xamante ni ci wàllu billet la lay yëngu wàll ci wàllu avion lépp dañ koy def waaw. ñu ñëwee ñàkk wax te waxuñ ci aji Màkka gi. ndax loolu tamit yéen ci liggéey pour ñi nga xam ne ay pèlerin yu gën a màgg. waaw loolu moom pour l'instant bi yëngooguñ ci. parce que comme que ay ndaw lañ te dañuy door a door te tamit bu ñu sañoon képp ku ñu defal duñ ci gis wala nga wooñu naan ñu lii ngeen ma defal lii wala affaire yooyu waaw moo tax nag comme que amaguñ ci lu leer jëlaguñ ci benn engagement waaw. mu mel ni cabinet bi dafa ñëw moment boo xamante waa Louga dañ ko soxla ndax nit ñi dañuy déplacé wu di wuti billet ngeen am initiative def ko fii ci Louga léegi nag ban appel nga ciy def pour nit ñi mën a xam localité bi liggéey bi ngeen di liggéey. waa appel bi moom mooy pour doomu Louga ak li wër Louga yëpp nit ñi jàpp ci na xam ne kat seen doomu réew ñëw na fii taxawal fi benn agence pour bëgg lépp lu leen jafe woon mu yomb leen waaw fi mu nekk nag soriwut yomb naa xam ba mi ngi nekk route de Coquille boo passé pharmacie baax yaay ci wetu Lecrac bi waaw ñun foofu lañ nekk foofu la suñu agence nekk. nit ñu bëri dañuy jàmbat billet yu cher ak yu mel noonu ndax tenir ngeen en compte. non kooku ñun moom wax dëgg yàlla am suñu billet cherut waaw billet yi moom wax dëgg yàlla am liggéey nañ ci lañ ci war a liggéey liñ ci war a def yëpp tamit ñu ngi ko ciy def billet moom bu seeree rek billet xam nga dafa bari façon ça dépend ci li nit ki bëgg nit ki tey jii tamit doole tamit yëmut waaye kenn ku nekk boo dikkee ak fa sa doole toll boo bëggee billet boobu dinañ la ko def dinañ la jaay billet ba sa doole tolloon waaw leneen loo ci bëgg tamit mën nañ la ko defal waaw loolu daal ci la ñuy yëngu. si beneen côté bi am na transfert d'argent donc nga ci expliquer. waaw transfert d'argent bi tamit am na Western MoneyGram Ria am na yëpp am na Wave am na Orange Money am na Wizall Money waaw yooyu yëpp dañ koy def. lu waay bëgg boo dikkee ñu fay la ak montant boo bëgg a fayeeku boo dikkee dinañ la fay waaw lundi ba samedi dañ koy liggéey waaw yooyu daal dañ koy liggéey problème mu dikk naa dem fee dañoo amul xaalis wala affaire yooyu moom jeex na fii moom boo dikkee loo bëgg boo dikkee dinañ la fay 24 heures sur 24 dañ koy liggéey. ok problème logement bi bureau Kara ni mu demee
secrétaire. waaw am na secrétaire mi ngi tudd madame Sarr moom moo fi nekk wax dëgg yàlla am client yi ku dikki ak sama soxna ñoo fi nekk tey dafa xëy siwul mais képp ku dikk dina la teeru te gàttandu la dalal la waxtaan ak yow wax ko li nga bëgg mu defal la ko ci lu yomb waaw loolu daal moom am na fi moom. mën nañoo commander en ligne wala ku la soxla. waaw même ku bëgg en ligne tamit boo toogee boo wootee ci 78 136 21 86. wala 33 987 01 82. yaa may dégg bu dee sama adresse email mi ngi nekk maguetesey18@gmail.com. waaw lépp loo ci bëgg daal boo dikkee dinañ la taxawu jàppale la ci li nga bëgg ba sa aaja faju ñun daal loolu dongo ñu si ñor leneen ñoruñu si. mu mel ni Louga dëkku voyage la ndax am nañ dëkku immigré la tey jii nag benn agent bi mel ni ubbi fii mu war a conseiller ñi nekk bitim réew ak ñi si biir réew mi léegi ban message ngay woote pour ñi nekk extérieur xam na am agent de voyage am na fi ñi fi nekk ci bëgg billet mën a ñëw fii nii. waaw même ku nekk bitim réew ak ñi nekk ci biir réew mi ñëpp képp ku fu waay nekk boo bëggee billet boo ñu waxee fa ngay départ fa nga nekk ñu daggal le billet. waaw am na aller retour am na loo ci bëgg daal boo dikkee dinañ la ko defaral moom nga nekk Europe ak nga nekk fii ñooyam képp ku nekk Europe soxla billet boo ñu woo ñu daggal la defaral la yónnee la waaw bu dee da ngay fay am na transfert d'argent yëpp am nañ ko waaw. nga nekk en partenariat ak MM Production festival Ramadan bi ñuy def si koor bi tey jii nga ñëw fa nekk en partenariat ak ñoom lan nga mën a wax ci guddi gi si festival bi moom dañ koy rafetlu. parce que xañ na daaw la woon daaw xañ na dama ko xawoon a yéex a yëg bi ma ko yëg boobu passé na bi ma demee ci moom mi waxoon naa ko bërki démb tamit mu dikk expliqué ma ko ma rafetlu ko parce que lu rafet la parce que ñun tamit ay taalibe lañ ay jullit lañ buñ gisee ay nit di def lu baax di def lu rafet danañ sa jàpp nañ ca mën a jàppee duñ def lu dul rafetlu ko tamit waaw loolu daal festival bi moom macha allah ñaan yàlla rek mu jëm ca kanam waaw loolu daal lañ leen di ñaanal. bu baax a baax ci ñëw bi ngeen ñëw ici agence de voyage Mame Cheikh Mbaye kër Mame Cheikh Mbaye moom clients yi lañ fi nekkal donc dañuy jaay ay billets d'avion dañuy def réservation d'hôtel dañuy dagg assurance dañuy def aussi assurance de voyage waaw. depuis quand lañ ko créé. ñu ngi ko créé il y a de cela 5 mois waaw. léegi mën nañoo am banque de billets destination par exemple. ñun dañuy liggéey ak compagnie yëpp ça dépend si client fu mu bëgg a dem waaw client bi fu mu bëgg a dem dañuy liggéey ak compagnie boobu. ndax nit ñi xam nañ adresse bi wala boo leen mën a jox localité bi pour mën a xam tamit. waaw soo bëggee ñëw ci agence bi da ngay jël route de Koki bi avant nga yegg l'Écrac waaw avant nga yegg l'Écrac boo laajtee place Maguette Seye dinañ la ko woon am na aussi ay Ria Western MoneyGram. waa transfert d'argent am na Wave am na Orange Money aussi. En ce qui concerne réservation d'hôtel yi c'est par rapport à la localité Louga wala au niveau national. c'est au niveau national. c'est au niveau national. foo mën a nekk aussi mën nañ la defar réservation. ça dépend aussi ak date bi. parce que à chaque fois dañuy faral di wax client yi que ni comme bul bàyyi ba semaine bi di ñëw nga bëgg a dem rek nga ñëw di dagg billet dañuy wax client yi que à chaque fois nañuy teel a ñëw dagg seen billet. avant date bi di gën a jege waaw loolu day tax billet bi day gën a yomb waaw. marque yëpp la ñuy daggal assurance donc mu ngi noonu. waaw ñuy wax clients yi day ñëw leen waa kër Mame Cheikh Mbaye yéen lañ fi nekkal waaye ñu ngi leen di wax ngeen ñëw boo leen bëggee billet boo leen bëggee réservation d'hôtel boo leen bëggee assurance auto assurance de voyage aussi c'est disponible ici. 78 136 21 86 Maguette Seye. naka koor gi. sant. noo tudd. Fama Wade. tey ñu fekk lay agent de voyage Mame Cheikh Mbaye. nga nekk ci wàllu njaayam jënd ci wàllu téléphone ak accessoire de téléphone yi. boo ñu mën a expliquer jaam yi nan lay demee. waaw yaa ngi fii ci waa kër Mame Cheikh Mbaye fii dañuy def transfert d'argent am nañ aussi agent de voyage en vente des billets. dañuy jaay téléphone accessoire blindé et tout waaw. téléphone yi naka lay demee.
waaw téléphone yi moom am na ay prix yu abordable sax yomb na trop macha allah te en plus garantie na waaw. bu dee accessoire téléphone bi blindé chargeur lu ci waay bëgg lépp. waaw yëpp am nañ blindé am nañ ay chargeur pochette am nañ ay câble tout. ok macha allah. waaw ñoo ngi wax tamit waa Louga yëpp di leen wax ne liñ bëgg yëpp am na fii am nañ ay téléphone am nañ ay chargeurs yu baax ay marques yu baax waaw disponible nañ tous les heures 8h ba 20h ñoo ngi fii incha allah route de Koki waa kër Maam Cheikh Mbaye. foofu rek la de. ok noo tudd. Ndiaye Bey. yaa ngi ci agent de voyage bi ci leen liggéey. waaw. yaa ngi ci transfert de voyage bi transfert d'argent bi. ci gan nu ngeen fi liggéey. transfert d'argent ba ñoo ngi ciy liggéey de. par exemple ngeen. ñoo ngi def Western. MoneyGram. Ria. ak Wizall Money. Orange Money tamit. ok amu leen jafe-jafe réseau. non non. tout est fiable. non tout est fiable. waaw mi ngi nekk en normal de lépp. waaw. amul benn jafe-jafe. kon daal waa koñ bi kontaan nañ si. waaw. waa koñ bi kontaan nañ suñu mbokki village waaye tamit kontaan nañ ci ñun. ndax fii rek lañ xam fii la ñuy nekk fii la ñuy gis si. nit ñu bëri dañuy wër yeneen transfert yu mel ni via Wizall ak yu mel noonu ba ci Western ñëw yëpp daal di disponible. waaw. donc bu leen bëgg a jot fu leen fekk. bu dikkee fii rek fi ma agence fii waa kër Maam Cheikh Mbaye montagne ku fi dikk rek soo dikkee dina la retrait li nga soxla montant boo bëgg rek mën na la koo defal retrait